couple yi ma ne ci côté yi lu tax léegi góor ñi mënatuñu téye seen jabar yi vice versa ñaari côté yëpp lu tax góor ñi léegi ñuy am famille fu nekk bu ñu demee ñu cuuc fii gëmloo ne ci yow rek la ñu nekk demaat fee cuuc foofu gëmloo ne ci yow rek la ñu nekk est-ce que comprendre waaw comprendre maanaam góor yi daal di am jigéen yu bari quoi. merci beaucoup mbaraan xam nga mbaraan bi ci jigéen rek am na ci góor aussi nga baal ma na d'abord parce que man sama olof leerul noonu même soo déggee man amul problème ñun ñëpp fii c'est la famille amul problème ñu ngi lay dégg waaw yooyu maanaam man côté fi may waxee bu fekkee góor bi moom takkul jabar bu fekkee takkul jabar day foo rek yooyu man gisuma erreur parce que da ngay foo da ngay uti ay gel maanaam da ngay génne ak kii yooyu ay gel la rek yooyu ay foo la rek mais boo dem ba am sa jabar loolu moom da ngaa war a bàyyi yooyu yëpp nga nekk ak sa jabar nga toppatoo sa njaboot nga créer sa famille quoi. yaa ngi dégg mais jabar nan nga koy amee jabar boo koy am da nga koy doxaan ba pare. waaw mais doxaan dafa am qualité. dafa am qualité. voilà comme ça veut dire que comme li ñuy wax ça veut dire que jigéen ñi liñ leen yombalee relation bi dafa yomb trop ba léegi yéen bëggatoo leen takk da ngeen di dem di xooli feneen dem takk feneen te jigéen bi mu ngi leen di defaral lu nekk. déedéet xam nga lu tax ma ne la doxaan dafa am qualité. léegi man su ma buggee man ki ma bugg takk man instant yi takkaguma jabar de. mais man su ma demee ba bugg kii dama am sama xol ma xam ne kii dama koy takk si farat sunna. du ma sekk ak moom yéene yi quoi ay yéene yu ñàkk fayda déedéet. parce que dama ko bëgg lu set dama ko bëgg yoo xamante ne lu set. bugguma ko si ay caaxaan. mais boo gisee tamit góor nekk ak jigéen maanaam parce que loolu bari na tamit nga wax ak jigéen ki nga ne kii dama lay takk fekkee ngeen sekk yoo xamante ne génn dem soirée sekk ay yéene yu ñàkk fayda yooyu. maanaam man foofu côté foofu tamit jigéen ñi am nañu seen part de responsabilité tuuti quoi nañu wante dëgg. dëgg la. ki la bëgg takk bul nangu kooku foo ak yow yeneen yi tamit parce que kooku da laa bëgg a takk. yaa ngi dégg man sama xel foofu tamit jigéen ñi am nañu seen part de responsabilité. parce que góor loo ko woon boo ko ubbilee buntu bi rek day dugg. waaw góor boo ko yombalee daal bu yomb bi daal la bëgg. voilà yomb bi parce que instant ni man exemple su ma gisee xale bu jigéen ñi ma bugg ko takk mu yombalal ma affaire bi lu ma bugg mu defal ma ko man parce que man dama am sama xel damay ñëw toog xalaat ma ne kii wax dëgg yàlla kii de man amatuma compassion parce que lu ma bëggoon xam rek xam naa ko. waa léegi yow xanaa gisoo ne jigéen bu demee ba jël ba gis góor ba jox ko boppam am na fu mu toll ci moom bu góor ki am na lu mu ko gëmloo ba mu mun a nekk ba mun ko wóolu ba mun ko jox boppam. mais lan mooy valeur jigéen. mooy boppam. merci léegi jigéen dafa war a xam loolu mooy valeur am. léegi soo demee ba tasaaroo loolu. parce que nga yombal loolu parce que am na ci góor yu bari boo ko yombalee affaire bi moom du xool côté da nga ko bëgg de des fois day yóbbul sa xelam daan kii dafa yomb kii ku yomb la kii jigéen bi kii dafa yomb quoi. yaa ngi dégg léegi daal man li may wax foofu jigéen ñi nañu xool seen bopp bu baax a baax xam seen bopp xam moom mooy kan xam sa valeur. normalement ki la tàkkul waroo ko jox sa bopp normalement nañu waxte dégg parce que ñu ngay jullit lañu n'est-ce pas. voilà mais jullit lañu xam nañu lan la diine wax léegi yow boo tëddee ak jigéen kii haram na leen nga takk ko loolu moom xam nañu diine loolu la wax. voilà mais mun nga àndal ak moom ngeen génne ay yéene yi yooyu amul problème. parce que yàgg nga xam ko tuuti mu xam la loolu est-ce que amati na wala mi ngi am ba léegi mais bareetul. man de man wax dëgg yàlla soxna si man ki ma lay man instant takkaguma de. takkaguma mais ki may takk dama koy gis ma xam ne kii dama koy. takk yow da nga bëgg a wax ne yow jigéen bu vierge nga bëgg a takk. non waxuma loolu de waxuma jigéen bu vierge parce que loolu yombul am léegi. yombul am waaw man fa laay wax ak yow bu fekkente ne ni boo xoolee ci côté boobu rek dañuy xaw a réeroo mais jigéen boo demee ba di xool rek xoolal xol bi bul xool li ci bul xool apparence bi xoolal li nekk ci xolam. xoolal xol parce que xol moom jigéen xolam moo mën a téye sëyam parce que loo mënul muñ rek
boo amulee xol bi pour muñ ko rek doo mën a toog. mais man li ma wax man ki may takk du ma sekk ak moom affaire yu ñàkk fayda maanaam def ay tëdd ak moom avant ma koy takk mais moom su joxee boppam keneen man xam nga man moom passé am liggéeytuuma ko. moom lu mu passé ak yeneen man loolu duma ko faale parce que dama ko bugg takk mu nekk sama jabar yaa ngi dégg mais na man comme que dama ko bugg takk duma ko def tamit ay yeneen sekk ak moom tant que takkooguma ko wax dëgg yàlla damay sekk ak moom du am fulla ak fayda. dëgg la mais affaire ñàkk fayda yooyu génn ak moom tëdd ak moom yooyu aram la seen sëy aram na la ba pare. boo tëdd ak jigéen rek takkogoo ko aram na léegi amatul sëy foofu. dëgg la. si diina man si foofu lay tegee sama yow dama gis ne ci jigéen ñi rek ngay wax mais góor ñi nga xamante ne aussi yow ñëwagoo ci góor ñi de fi ma bëgg nga dem fa carrément demoo fa de. ñëwal ñu dem. ci góor ñi laa la wax am na góor ñi rek nekkuñu dañoo balance dañoo bu weex tàll comme neige de déedéet xale yu góor yi tamit dañ lay gëmloo ku ne jaar nga ci trahison da ngay gis góor mu nekk ak yow nga koy defaral lu nekk ngeen nekk yéen ñaar mu yor ndànk dem nekk ci leneen. donc góor boobu noonu góor boobu du góor bi nga xamante ne aussi lu baax la def rafetul am na góor yi nga xamante ne aussi dañuy andi ci seen jabar yi andi leen ba pare di def comme genre rival di jaloux waxuma ñëpp duñu bëgg seen jabar yi dem liggéey duñu bëgg seen jabar yi toog dañu bëgg seen jabar yi rek di toog. maanaam ñi takk seen jabar indi ko Europe wala indi ko fu mu nekk. andi ko Europe si diaspora bi fu mu mënta nekk. waaw mais foofu tamit maanaam fi nga bëgg waa góor yi waraate yi góor yoo xamante ne day takk ba pare dem topp keneen tamit oda. waaw dem topp keneen merci beaucoup. nee nga Bada dafay topp action de. waaw mais xam nga tamit man mun naa expliquer yooyu tamit moom baaxul maanaam boo amee sa jabar. nekkal ak sa jabar parce que yow kenn forcé wu la nga bëgg ko yow yaa xool ba doyal la nga ni dama laa bëgg a takk n'est-ce pas. da nga war a nekk ak moom mais na tamit am na yeneen jigéen tamit yow yaay gérer sa jëkkër yow yaa xam noo koy gérer. d'accord. waaw parce que boo gisee góor bàyyi jigéen dem génn xool keneen. normalement xëy na kii doyu la quoi defalu la lépp quoi am nga. d'accord am na solo d'accord ma jël ñeneen ñi ci ligne bi comme damay ñëw coupé léegi 2 heures de temps rek la. dara jërëjëf waay jërëjëf souvent dinaa xool su ma amee sama temps dinaa participer quoi. waaw page bi